mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si ci li ñuy woowee dialogue national daanaka Macky Sall moo ko fi andi bii mooy ñeenteelam bu mu ubbi lundi bi passé Diamniadio day dajale nag ay kilifa kenn mënul weddi ne ay kilifa ñoo fa nekk mais lu ñu war a waxtaanee tey fii ci Sénégal ci crise politique bi jàpp naa ne ñooñu mën nañ cee am seen xalaat mais mbir bi ñu ci war a wax mooy président de la République ci boppam ak candidat yi fukk ak juróom-ñeent yoo xam ne conseil constitutionnel tànn na leen ne ñii ñoo war a dem ci jongante bi man maa ngi ci biir man Mamadou Lamine Diallo yore numéro 14. alors donc Macky Sall deful lool ba muy jël décision am 3 février ni day daax élection yi ak décret boobu waxul ak kenn mu dem ci biir Benno Bokk Yaakaar ak PDS ànd dugal benn proposition de loi yéeg ngeen ko le 5 février ne dañuy daax élection yi ba le 15 décembre 2024 ci biir loolu ci diggante bi ñu bàyyi fi Macky Sall mu nekk président de la République ak daanaka daal yokk mandat ndaxte président lay doon avec toute sa plénitude ñu koy waxee. alors conseil constitutionnel bu ñu demee ci moom nee na loolu àndul la constitution mu dax ñu ngi ci situation boobu conseil constitutionnel nee na président Macky Sall dafa war a fixer datu élection yi ak ñu ko seexal muy ñun les candidats retenus nangul def loolu ñu ngi ci situation boobu nag ñun bind nañu conseil constitutionnel ñun waa candidats yi en tout cas ñenn ci ñun ne ko dañoo bëgg nga wax ñu ban bés nañuy dem élection Sénégal à la kulli yàlla dafa war a dem élection te xam nañ ne le 2 avril mandat président Macky Sall jeex na kenn mënu koo yokk jaar ci palantière bi wala feneen ne da koy yokk loolu mënta am jeex na ñaari mandat jeex na de 7 ans la am ak 5 ans wala ko yàlla yemale fa la war a yem mais di wax rek ne en tout cas man lu ma xam te noonu ñun ci loolu la ñuy liggéey bokk na ci suñuy doxalin waa tekki am njëriñ bëgg nañu diisoo bëgg nañu waxtaan mais ñaari façon waxtaan moo am mën nga consulter population bi wala benn parti waa Saraya ne leen da lan ngeen xalaat ci affaire or loolu façon boo xam dañ ko war a liggéeyee fii ci Sénégal mais am na beneen boo xam ne ñu ñu wooye concertation loolu da ngay diisoo ak borom xam-xam yi ak ñoo xam ne ci mbir boobu xam nañ ci dara mu jëm ci alal wala mu jëm ci garab yi wala mu jëm ci santé wala éducation wala industrie wala jàngale bi wala pàcc mi ñoo xam ne yàlla dafa leen dénk xam-xam en tout cas xam-xam wala parti xam-xam ci biir loolu ñooñu ngay concerté noonu nañu war a liggéey ci mbirum politique bi ci affaire élection yi candidat retenu yi le président Macky Sall war a waxal nangul def loolu mi ngi bëgg a waxtaan ak ñu ko neex ñoo ku nekk évidemment Sénégal am na sa xalaat wala sa bëgg-bëgg mais lu am solo mooy dañu war a def lu war nag moom ñu ko seq ñoom ñoo ko war a def loolu mooy wax ji ma bëggoon a leeral mbir bi musuma dem nag ci dialogue bu Macky Sall bi mooy ñeenteelu dialogue am c'est pas parce que dama xeeb ñu fay dem wala leneen nee naa leen ay kilifa ñoo fay dem mais dama jàpp rek ne man lu ma gëm mooy concertation waaw wax naa ko sànq mooy ñoo xam ne da ngay wax ak ñoo xam ne am nañu xam-xam ci mbir bi wala en tout cas seen cër la ñoo concerné ci mbir lool ci am ci xam-xam nga concerté ak ñoom loolu bokk na ci suñu doxale ñun waa Tekki am njëriñ loolu laa gëm fu ma woo ci concertation loo xam ne am naa ci cër am naa ci xam-xam dinaa ci waxtaan wax na lu ma xalaat naa la wax clairement lu ma xalaat ak lu takku laa lay tegal ci taabal bi léegi nag suñ ci juboo xayrul suñ ci jubóowul tamit ma xam ne jubóo ñu mais ñun lu ñu gëm la ñu gëm ci loolu la ñu nekk suñu constance moom ak suñu crédibilité ñun dañ koy teg suñu ñaari loxo parce que loolu la ñu yàlla dénk loolu la ñu digal tamit loolu mooy Tekki am njëriñ maa ngi leen di gërëm leen sant ba beneen yoon